man yow ba Assane balaa ngeen waaye sax dafa jàpp ne man daal dama jooy ci man dama xamul yow kër yëpp ak yëre olof ak yëre tubaab yëpp jàpp na. Fama boo toogee ma gën a jooy doo ma dimbali nga dem toog ci biti. Assane nag yow du yow yàlla yàgg naa jàmm gis nga loo fa xas mu wadd da caa taxul man ak yow ça fait longtemps sama frère nga bu ma la soree day ñaaw de. non li war a rafet sax mooy xam nga temps yi dafa am benn affaire boo xam ne mara de même si c'est-à-dire j'ai beaucoup d'argent qui doit venir ñu war def virement yi ci banque yi. virement. sama jom mooy moom may laaj keneen donc je me suis dit yow. waaw moom maa ngi yow moom on est ensemble. yow foofu tuuti weccet rek. en attendant les événements man loo ma jox la 3 fois plus. yow lu ma la jox yaa ko moom dama la koy may aaluma la. mais nag ni may waxee ak yow ni yoruma. baax na yoroo. yoruma yarul ne ci biti dama. ah ku yorul day yoru ñu yor ko. waaw ngir yàlla dama la koo ñaar rek. Assane yoruma nga ne nga isolé ko. sama jëkkër yor na la jox. ngir yàlla. bañu ma de dama ne nga toog ci. yow bañu ma man soo bëggoon biddew. Fama jógal ngay laamisoo jógal. dañuy waxtaan. Fama ñëwal ma gis la. man waxtaanuma parce que yow énervé ji yoruma mais loolu nga ne. man de dangaa mer ba tey. Miss Thiam lii yëpp yéen a ma ko yóbbee ku nekk di ma ñaan demal jëli ko voilà mi ngi nii su ngeen ma bàyyi woon ma campé ci sama position lii yëpp du am Fama war naa ko jëli mu naan ma ñëwuma ah sama wax du ci bari dama koy may baatam fase ko mu dem. ma dem may baat. man maa la ko wax. ah déedéet loolu du ma ko seetaan. man maa la ko wax baax na. léegi xam nga lu muy def. danga may ma dem wax ak Fama comme ça mu dellusiwaat ci kër gi ndax man xam naa su ma waxee dina ma dégg. Fama ndeyam bi ko jur mënalu ko dara magam bu mu bokkal ndey ak baay mënalu ko dara yow mën nga wax ak Fama ba mu dellu si yow. xanaa nekkatuma ñaari xaritu jëkkëram du lu ma bëgg nga ko yow may ma loolu rek ma dinaa ko gérer man Fama xam naa fu ma koy jaar ba mu ñëwaat. baax na. jeex na. man aw ma ci benn problème mais na la leer ne 48 heures laa la may bu tegaatul tànkam fii fase naa ko. un point un trait. dinaa wax ak yàlla dégg nga ba soxla kii. dama xam ni maas mi ñoo bokk ndey ak baay je me suis dit bon il y a des choses je peux te dire. gis nga alal bu bari boo xam ni dañ ma ko war a yónnee virement plus de 400 000 euros. 400. dootoo ñeewati Arba moom na joodoo rek mais bon dafa am benn lenteur bu ci am. ma ni woon simila ak saala rek waaw fi diir ma àbb la si lëf rek tuuti rek bu fekkee disponible na bien sûr bu disponible amul benn problème. entre parenthèse danga ne Arba na joodo bii joodowul bii mu ngay dem ñaareel ba denc naa 1,5 million. ñaata. 1,5 million. takk ak xaaj. Fama ngi fi Maas tamit mu ngi fi mais comme danga maa leb ci sutura. dangay bàyyi ba ñu wéet ma jox la ci sutura. jërëjëf Fall yaa baax. incha allah non ko kay yaa ma gën man xam naa ni man réussite bi nga bëgg maas am loolu nga bëgg ma am. yaay. ça va. non de. maa ngi fi. ça va alhamdulilah mu si jàmm bu baax. non non yàgguma ci buntu bi. yaa ngi si jàmm. merci. naka dal. ça va dal il va bien. mu ngi si jàmm bu baax. naka journée bi tout se passe bien. sant bu baax. naka koor gi ba métti. waaw ñu ngi jéem a naxante moom rek de. noonu la. ndànk rek. naa ni Fama. Fama mu ngi ci biir. waaw dama ko soxla woon. waa kii kan la. kii du sama chéri yow. ça va. léegi laa ñëw. waaw ni nga bëggee waay. doon noppalu ko tuuti sax yow. waaw ana sama trondo lu tax andiwaale. mu ngi fa di capricieuse. di nga ko seet si nag. soo ñëwaat nga andi ko. amul benn problème naa la ko andil comme ça yow tamit nga jël sa wàll ci thé bi. d'accord ok. Fama. ça va. ça va yaa ngi si jàmm. ça va bien. bien merci. ça va. ça va. ana bébé bi de. mi ngi fa.
mi ngi fa di la ndam rek. di bari caprice comme man. ah comme yow rek comme yaayam rek yaa ma gën a xam. daf maa doon de namu naa ko nag. mi ngi fa elle va bien dama la soxla woon waxtaan. waaw. kon ma may leen. déedéet yaay toogal ci nga bokk. ah déedéet. toogal yaay. yéen ay maas waxtaan leen. waaw d'accord waaw d'accord maman. ay merci. maa ngi si jàmm. ça va maa ngi si jàmm bu baax. tey moom dama ñëwoon dox tànku jàmm parce que vraiment sama xol neexul au fond de mon cœur je vais pas bien Dan aussi ne va pas bien. du problème bu amee nga gàddu say bagage femme nga dem loolu rafetul. li ñuy sax mun nañ ko gisee nu gën a ñaawee muy foog ni que man maa tax nga génn ci kër gi. su ma sañoon da nga ñëw femme. doo ci dara noppalikul doo ci lenn taxoo ma dem ki tax ma dem mooy ki nga xam ni rabam koor lay bañ chaque weeru koor day cuubu du ma dellu du ci nii te du ci nëre te li tax du ma dellu samay raison rek te xam naa fi ma ko teg mooy Dan daf ma manque de respect. Fama waa kay comme yabeel dugg na nag bàyyi ma jënd sama place fii laay toog fii sama kër mag la am naa fi wàll. Fama Dan da la respecte da la bëgg. respect il te manque pas de respect. mais xam nga góor rek la mën a doon. peut-être que dafa fiir moo tax mu comporté woon noonu. yow yaay comprendre. ñàkk de confiance où est confiance dans le mariage. confiance tout su mariage bu ci confiance jeexee lépp jeex na ci. du ma demaat. waaw man daal ñëw ma fi pour sulliwaat ay problème dama ñëw juste pour arranger ma bëgg nag su may dem nga gàddu say bagage Fama ñu ànd ñu dem. Miss man dama dëggal sa kër. ok dama jënd ba mel fii tas laay def pour mu leer boo demee nga yóbbante boobu loolu du jëw yóbbante la. jeeg bu ndaw ku koy këll-këlee da nga ko sànni ca jalu góor ña. baax na kon maa ngi lay bàyyi nga xalaat ci bu baax dégg nga. voilà xalaat ci bu baax maa ngi àgg ci biir gis bi deew. baax na maa gis bi deew. yaa ngi ci. ci rangement bi. sonn laa. seen waa ci dëgër na. man lu mu wax wax naa ak moom. Fama fii du këram de. kër ci këram mooy këram. dangaa war a xam moom mu dellu dem gérer ci këram gérer këram. Fama problème am mooy dafa dëgër. ah mais xam nga lan la bàyyi leen kàk xelam rek. te li ma ci gën a jaaxal bi teg. man Dan 48 heures la ma may. ma andi Fama ci kër gi. ma ne ko du ko sax mat. tey nga xam ne lu muy def waxal ak moom nga jàppale ma ci combat bi. sinon dinaa ci yëpp de. amul problème bàyyi lépp sama loxo. kon baax na. man maa ngi daw kon. doo xaar ndogu. xaaral sa tool noonu may xaar. xam naa ne heure bi mu ngi xaar kër gi. bàyyi rek ma daw beneen yoon te dinaa ñëw ndogu si incha allah. man lii. Fama ba àdduna Sénégal sant Njaay ba tey Ndakaaru sant Jal Jóob mosuma gis wujj wuy jëli wujj kii bëgg na la lii ma gis nii kii yëfu ku mat la wone won ko ne nag yow dangaa mat ba mel ne les 4 points cardinaux bul bañ li mun a nangu lii nangul ko gis nga delluwuma ci nii delluwuma ci nele fi ma ko jàpp nii mu ngi nooy te day gën a nooy nepp Dan bu demee ba commencé pété ba ku ne mu yónni ko miis ñëw ku ne wax ak man ça veut dire que maa ngi marqué sama empreinte. loo amul suñu xeet nga fi bëgg a andi. xaw ma nag lan moo la dikkal lii xeet yu yëpp nag kenn mosu cee yenu ndabal fay. amul mu ngi door a am gule. yenuwuma ndabal fay. ndabal tas laa yenu fii ma ko jàpp nii ci divorce laa jëm Dan daka daan def sax weeru koor mu koy jig bii ba du ko jig du ma dem de nee naa faax ni dof buy sëy. teel sa làmmiñ bii rek mel ne barngalu maa ba di dem rek ayca. ndax da ngeen namm togg ba saf sàpp rafet lool ci melokaan bu sell. seen
Maggi Maman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen tàmm di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn. togg ak Maggi du aajoo nga siy def xorom. togg ak Maggi mooy neexal sa àdduna. Maas Fama wax na la. Fama. non waxuma de. man de gàcce laa toogee fi ki muy pellool mbàttu muy wujjam moo ko jël si pour fayaliku. Dëkkal Miss Thiam. waaw. Miss Jabe ñëw. ah moo ko ñëw di ko jël si mu gàntul ko. dangay mat kilifa nag ndax yow kii toog fi sax waru ko nopp yow it waru la léegi nag toog ngeen ba miis mi nga xam ne moo ko waroon a bañ moo ko bëgg ba di ko jël si seetal noo def ba mu dem. mais yaay. moom nag ko amul fulla yaay fulla amul. Fama magum jëmm la. Fama magum jëmm la du ma ko forcé naa nga demal ñibbi. wax dëgg yàlla doo ko sëy de. déedéet yaay magum jëmm la mooy xool li ko arrangé mu def ko. loolu sa wax de. ay maas yow yàlla nañ ko wax yow nit ku baax nit moo ko dëgg nga nit ku dëgg nga ci moom. yow kii di fooy sëyam bi yow kii jar na yàpp sax nga dóor ko nga naan magum jëmm. ne magum jëmm la ku ma ni jëkkër ngi mën nga dooma ngi. del mujjee wax nga mel ne ku jamutuñ ni. ana fay ak sañse. ay cat yow lii rafet na xam moo tax ko dama sol man fay ak sañse. palaar bi rafet na. waa bi deew. palaar rafet bi nu mu tudd. Babi. mooy fonoo kantone. kàntone na moom. mas gis ngeen seen kër gi palaa yu neex yi da lay jox envie nga resté doo bëgg a dem ay waxu sëy sax dootoo ko wax. non man moom toog naa moom kaay leen ñu reerandoo rek mu rees ak jàmm. yow loolu war na la. doo jéem a mën plat yi dem toggali ko sa jëkkër ngeen bokk lekk ci sa kër. jëw ma. yow jom danga cee amul dara. bàyyi ma laa la wax. kii doo ko wax nga uuf ko fii mel ne ku yore liiru ñetti fan. li la yaay wax dëgg la dangaa war a dellu sa kër nga toog nga sëy plat yu may togg fii nii war nga ko mën a toggal dan di ko toppatoo comme nu may toppatoowee mas doo sax rus yow ba Miss Thiam sa wujju ñëw fii di la jël si yeewul Fama yaa ngi am jëkkër bu baax jëkkër bu la bëgg jëkkëru njëkkante. waa wuyu ma dan déggante nañ nee na ma may na la 48 heures soo dof-dofloo fii la lay nee ñukk dem takk keneen. 24 heures la wax. day balde noonu lay def day tiitalaate day balde rek maas day xibalaate jàpp leen ni day balde du dee laa xam naa ko bu baax day balde day tiitalaate